ñaari xalé ñëwaat nañu delta mëna won ginaaw plum junior ngeen jaakar lool ñaari xalé yaangi duxé wéday saat ñi di waato dala journée de jandé production avec monsieur abdoulaye jaxaté sur votre chaîne ou c'est la production la chaîne de lui la chaîne des sports delta tourne ndaysan delta ak ki nga xamni modi kan plum junior ñaari xalé yaangi bëre ndaysan ñaari xalé la ñaari légui liñ fi xex xex lañ fi do am solo muy delta ak delta do no ko ci do jël tag bi am do meen do xon ci jappante bi nan len ñaar xalé bu jappante ah ma nga gis beure bu reuy bo xolé ci taxaway xamni xalé bu jappante da ca xan beure rek tax leena jox ba nga gis beure bu reuy ci seen digante ñom ñaar ndaysan delta ak bu junior ndaysan jappante lañu waye day xalé yi dina la bo xolé ci taxaway xamni ay beure kan lañ ay barikal lañ xex nañ waye dañ indi ci xex yor nañ li tollon ci beure ndam ndaysan xalé yi beur nañ lo am solo muy delta ak bulum senior de ko ram sen sen la production la chaîne des sports la chaîne de lutte la chaîne des grands événements ndaysan ko mi ngi nonu delta ak bulum senior ño nekkon nonu ko ma ba ci top wara dox ci digënde sa ties bu keur malal ak nga xamni modi alim fisial sey ndaysan do wara beure ginaa bu ko ba bi jallé ndaysan ko ba bi ko ba ba Lambda Sagina, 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 Lambda Sagina,